réew mi bokk na ci coowal borom ñaari tur yi. lan nga ciy wax loolu ci situation réew mi fi mu toll ci coowal borom ñaari tur yi. waaw xam nga nag soxna si vraiment Alima moo doon nampal suma maam yéen sallallahu alayhi wa sallam. kooku lañ la tuddee. waaw defe naa ko de. dëgg la. waaw kon nag soxna Alima. yëf yi. Sénégal dañu bëgg luy door a xew mais affaire bi dafa am fu mu tàmbalee dafa am kilifa góor jigéen bu mag bu bari alal daan way tudd Peter Gabriel kooku moo ñëw fii ci réew mi ànd ak woykat bu neexoon ba daan woy xaalis mu indil ko saako xaalis ñu lañ sos TFM ca la ko matérialiser la TFM crée le quartier où on généralise maanaam l'abject waaw loolu am na kon affaire bi au lieu ngeen naan ka njàppee mbaaw ak ka njàppee ñetti mbaar ak ka njàppee kër Mbay Fall déedéet ndey jaa ngi fii ce n'est ici nous mettons le doigt mettez le doigt affaire bi fi mu feeñee da ngeen a yaakaar ne nekku Pape Cheikh Diallo la star de toute l'année de TFM que c'est un hasard c'est bien un choix c'est un choix. Qui l'a choisi? Mais Peter Gabriel. C'est Peter Gabriel qui valide, en fin de compte. Donc, affaire bi delloo leen ko foofa. Sinon, le góor-jigéenisme au Sénégal, c'est-à-dire les hommes-femmes, mais ils sont 1% de 1%. Ils sont 1% de 1%. wax naa ko waxaat ko. bu dee 1% du Sénégal mooy 180 000 personnes ñoom bala nga boo yeggee 180 te 180 mooy 1% de 180 000 su fekkee ni ñooñu foofu lañ toll malgré le travail de la TFM depuis des dizaines d'années c'est que sëriñ si li ñuy ñaan ak li ñuy digle am na effet. moo tax bëriwuñ noonu kon je crois que affaire bi nañ ko delloo palaasam mais su fekkee ne ku jaan maat